tey dañ ñëw si wàllu lu yokk kàttanu sëy gars yi daal dañ ne bala ñuy jeexal fin d'année daal bëgg nañ lu leen yokkaat tuuti moo tax ñu am lu ñu leen indi loo xamante ne presque juróom-ñetti tegtal la yoo xam si wàll woowu rek la jëm nooy def daal ba booy sëy mën a am kàttan bi nga bëgg ak ñi nga xam ne dañu doon dund jafe-jafe aussi si néew kàttan mu mën a saafaraw tegtal bu njëkk bi ñetti garab lay doon muy reenu keng reenu sump ak reenu mbante bu ne nag si wut ñett keng sump mbante bu ne ñetti reen boo koy togg nag ñu bëri dañu defe ne reen da ngay teg ndox rek mu tàng rek bàyyi mu set nga déet reen pour mu mën la jariñ fokk mu ñor wutal 2 litres